sant la war nañu gërëm la war nañu Serigne Cheikh Naama borom ñaari xilaafa ya Cheikh Naama su baay jaaxle taw lay woo su yaay jaaxle taw lay woo Serigne Cheikh Naama yaay taw borom ñaari xilaafa yi Cheikh Naama Cheikh Naama doon nga sa baay doon sa maam Cheikh Naama Cheikh Naama xalifa Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Naama Cheikh Naama xalifa Cheikh na Cheikh Saad Boy Cheikh Naama yegg si nañu fi nga xam ni moo di Kaolack waa Kaolack jëm fi nga xam ni moo di fa la gàmmu gi dem incha allah rabbi gis ngeen oto xalifa moo ne ci ginnaaw tabarkàlla macha allah waa Kaolack génn antu ginnaaw bi ñu jógee li nga xam ne moo di mawlud tey xalifa bi tàmbali li nga xam ne moo di tournée yi nga xam ni bàyyam ba Cheikh al Islam moo ko daan def tàmbali fi nga xam ne moo di Kaolack. ah tubaarkàlla macha allah âge Ousmane nañu fort ndax xalifa Cheikh na Cheikh Saad bu dugg see ci réew mi di Kaolack dugg na fu mu miin dugg na fu mu maîtriser ndax bàyyi ma fi sancoon dem bàyyi ko fi moom it 2006 ba tey mu ko di ko doxal tubaarkàlla macha allah bu dugg see fii kon Kaolack dana yëngu ndax nag doon xalifa dafa yombul moom tey jii lépp yàlla teg na ko ci loosam waaye alhamdulilah rabbil alamin ba mu nekkee jàmbaar nekk ki nga xamante ne nii macha allah lépp lu bàyyam liggéeyoon teg ko ci buntu kër gi rek diri na ko ci mbedd ma macha allah. mais tey gisee mobilisation waa Kaolack def Njaga Njaay yi génn oto yi ndaw yi génn ñëpp génn teeru sa xalifa bi. waaw Ousmane loolu boo gisee li sa yaram daw ndax tubaarkàlla ñu jógee Dakar dañoo dem Thiès ñu jógee Fatick dem Thiès ñëpp kër xalifa bi moom waa Dakar yéen ci ay émotion dina ànd ak yéen ci ambiance di ngeen gis lu tubaarkalla macha allah arrivée historique de Cheikh Naama Aidara fii ki nga xam ne moo di Kaolack incha allah rabbi yaa ngi ci cadre bi Ahmed Ba ñu dem ñu xool. Abdoul Aziz
jërëjëf ñi xam ne dañu bàyyi xel yegg si nañu fi nga xam ni moo di Kaolack waa Kaolack génn nañu waa dëkk bi génn nañu oto yi bëri nañu teeru xalifa bi Cheikh loo yëg. macha allah fa tabarakallah Alaaji Ousmane mu ngi noonu ñëw nañ fi nga xam ni moom mooy Kaolack ànd ak la xalif général des Khadres Cheikh Naama Aidara nga xam ni tey boo xoolee nga xam ne Alaaji Ousmane lii nekk na loo xamante ni lu yàgg la loo xam ni ki nga xam ni moom mooy Cheikh Abdoulaye doomu Cheikh Talibou moo fi daan ñëw ànd koog magu jamaatu Nasri tey mu génn àdduna liñ ñaan Cheikh Naama Aidara mujjeewul pousse bi mu réer gis nga mu dekkalaat ko fañ daan teeru papaam ñu teeroo ko fa waa Kaolack génn xale yi
mag ñi ndaw ñi ndax dëgg-dëgg nag kii daal dëgg-dëgg buur la. Tarkal mi ngi noonu buur la wala yu la maa ne ko le roi des royaumes bàyyi xanaa seen mbir Cheikh Naama bàyyi Soxna Fatima bàyyi Xanna bàyyi Cheikh Abdou Aziz tey dugg na fi nga xam ni moo di Kaolack waaye mu mel ni tey lancement la waaye war nañoo dem ci dëkk yu bëri ba toog macha allah yoo xam ni ñoo ngi ñuy xaar Alaaji Cheikh. waaw dëkk yooyu ñuy dem yëpp mooy li ma la waxoon rek la ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Naama Aidara moom la baayam Cheikh Abdou doon doomu Cheikh Talib yoo daan def ay tournée di dem ci île yi di dem ci dëkk bu nekk kon ñun suñu dem bii ñuy dem bokkul ak tournée xayma lii Cheikh na Cheikh Abdou dafa nekk histoire la loo xam ni tey bu ñu jógee sax dinañ ni Cheikh Naama est-ce que mais. kon nu ko ci maamam de. déedéet lii baayam moo ko moom mu ñëw nag yokk ko fulal ko macha allah fa tabarakallahu Cheikh Naama Aidara ñu ngi koy ñaanal yàlla wér ak gudd fan El Hadj Soumane. la 14 ñu ngi dem Kaolack torkalla macha allah la 14 ñu ngi dem Waalo le 14 novembre ñu ngi dem fi nga xam ne moo di Waalo. waaw le 29 novembre jëm Guédiawaye mu mel ni Guédiawaye tamit histoire la bisu waan Dakar la ndax suñu yaay wan na jara. loolu ñëpp dinañ ko xaar novembre El Hadj Soumane du yomb ndax le 29 novembre nga xam ni sunu yaay ju baax jooju maire Wande Jara yàlla na ko yàlla yërëm nga xam ni moo taxawloon bis boobu ren Cheikh Naama Aidara ne bis la boo xam ni bis bu ko ñor la bis la bu rëy bis bu mag boo xam ni macha allah fa tabarakallahu histoire dina ko bind El Hadj Soumane. waaye le 13 décembre ñu jëm Niodior wax Niodior wax séeréer yi wax Niodior wax histoire wax Niodior wax lu daw yaram. Niodior lu yàgg la ndax ànd na fa ak Cheikh Aya Cheikh Makfou ki nga xam ni moom mooy Cheikh Atkhana ak Cheikh Adramé ñëpp ànd nañu ak moom li nga xamante ni moom mooy Cheikh Abdoulaye tey Cheikh Naama Aidara ànd ko ak waa jamaat Nasri yëpp macha allah fa tabarakallahu. la fen torkala macha allah ambiance. apaleur yi waaw waaw apaleur yi ay waay Cheikh Naama Cheikh Naama Cheikh Naama Cheikh Naama Cheikh Naama Cheikh Naama man de wax naa ne yaay kii ñi taxee na dem Abdul Aziz Saade waaw waaw billahi ta'ala alhamdulillah ay Cheikh Naama Cheikh Naama Cheikh Cheikh Naama Cheikh Naama Cheikh Naama suñu xalifa général Abdul Aziz Saade ku sopp Cheikh Naama loxo ca kaw lillahi ta'ala alhamdulillah ay waay ku sopp Cheikh Naama defal ni sa loxo ku sopp Cheikh Naama defal ni sa loxo baayu Aysatu yaay ki ñuy taxa Abdul Aziz Cheikh Naama jërëjëf lillahi jërëjëf Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama sant leen Cheikh Naama sant leen Cheikh Naama kum ko jaral ne ni magal Cheikh Naama sant leen Cheikh Naama ñëw leen ñu sant daal Cheikh Naama yéen waa jama kaay leen ñu sant ñun Cheikh Naama borom jàmm ak jamono xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou xalifa Cheikh Abdou baayu Aysatu Fatima baayu la Cheikh Naama sant leen Cheikh Naama yaay borom jàmm ak jamono
yaa doon Cheikh Talibou yaa doon Cheikh na Cheikh Sadbou yaa doon Cheikh Mar Fadal Cheikh Naama Cheikh Naama Cheikh Naama Cheikh Naama Cheikh Naama Aidara sant leen Cheikh Naama sant leen Cheikh Naama yéen waa jama kay leen ñu sant daal Cheikh Naama suñu sëriñ bi Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama Khalifa Cheikh na Cheikh Sadbou Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama Khalifa Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama ay waay Khalifa Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama kum ka jaral defal ni ñu màggal Cheikh Naama ame li mi taxaw baaxul taxaw sant leen Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama baayu Fatima Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama lay lay la Khalifa Cheikh na Cheikh Sadbou Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama lii la yàlla dogal Cheikh Naama mooy Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama ay waay sama sang bey Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama ay waay sama waaje Cheikh Naama ay waay jërëjëf Cheikh Naama ay sant leen Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama ay kum ka jaral jóge yàggaayo jërëjëf Cheikh Naama ay kum ka jaral jóge yàggaayo jërëjëf Cheikh Naama suma xalifa général bi kooku mooy Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama suma xalifa général bi kooku mooy Cheikh Naama xalifa Cheikh Abdoul Aziz kooku mooy Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama ay Aïssato kooku mooy Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama sant leen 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 Cheikh Naama jërëjëf Naama sant leen Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama sant leen Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama sant leen Cheikh Naama Cheikh Naama ay sant leen Cheikh Naama lay lay la la kay leen ñu sant ñu Cheikh Naama ay sant leen Cheikh Naama ay sant leen Cheikh Naama jërëjëf Cheikh Naama ma sant leen
yaay jàmbaar yaay gaynde yaa doon sa bopp waa jaaj